ni mu feeñoo sëñ bi. waaw ndax moom suñu jàngal ne moom boo toppee foofu ndax am na ñoo xam ne suñu saa saa mën nañu feeñ ci ñoom sëñ wala boog ndax comme ni mu jàngalee ba suñu saa saa feeñ. waaw moom xam nga yonte moom mën naa feeñ ku ne moom ba léegi si mi ngi feeñ ay nit yu bari sax ndax moom waaye nag mu gis yonte bi moom lu jafe la moom ak ci sell teg mën a gis yonte bi loolu moom dara gënu ko jafe génn ko nii moom loolu moom jullit ñëpp koy def daanaka waaye gis ko gis goo xam du ay nelaw loolu moo yëngu Sëñ Tuubaa nag yàlla da ko defaloon Touba xam nga la ko njëkk a gisee Daaru Xudoos gis ba moom coob ma wax ne booba leerul suñu bésir nee na dafa ne wara a sitrin raqiqin shafaaf mooy dafa mel ne ab rideau lañ doxal diggante moom rideau bu xaw a yaraax nga xam ne mi ngi séen ñi ci bi mi ngi koy séen ak ñoom àndal waaye gis bi leerul loolu nag tax na mu yokk lam doon def xam nga surtout moom ni mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo amee dara gis ci dara nii mu wóor ko ne bunt baa ngi tàmbali ubbiku loolu moom tax na ba jamono jooju nam farloo woon ak pësti ba mu àndoon ak ña fa nekkoon ca Touba ak ñam fa doon yar ñoom leen doon yar loolu amatul bi muy dem ci géej gi ca la ko gis bu leer nañ boo xam ne amul rido boobu keroog bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Bari dem comme dafa àgg Ndar xam gis na ko ca la ko yënt bi bégal xamal ko ne ko mbir mi lépp dana kii ak wax ko ci yu bare bari booba nag ba ni mu dikkee gànnaar léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg du ko gis bi mu dikkee gànnaar nag ci atum ñeenteel ma yaakaar naa dak sa sin 1324 suru tëgee kanam 1905 wala 6 suru yooyu boobee nag la tàmbali di gis yonente bi waxtu wu ne nga xam day jànlo moom waxtu wu ne heure bu ne mu koy seen mooy wax ne daama rasulullahi nusbaxayni daama rasulullahi nusbaxayni léegi nag àgg ci di gis yonente bi waxtu wu ne loolu moom mooy li gën a jafe fi ne daanaka ñi koy def moom xaw jàkkaru ma ne amante nañ ci kaw suuf léeg-léeg nga gis ko nag ci lu nelaw loolu ba tey am nañu ci àgg waaye ba tey bëreetul ñun néew a néew am na ay sëriñ yoo xam ni dañ lay wax ne la rasulullah laa yaxibu anni loolu dañ koy wax lu bari mooy yonte bi waxtu ne du fàddu fi man mooy waxtu ne maa ngi jàndoog moom waaye gis ko xol lañ la bëgg a wax mooy sama xol waxtu ne da koy xalaat loolu lañ la bëgg a wax waaye gis ko gisu bët ni loolu moom daanaka moom mooy li gën a ne moom Sëñ Tuubaa nag mu jigi ca bam dak sa sin ca Mauritanie atam mu mujj ma ca Mauritanie fekk na sax boo fi ne mu jot wérdu bi te taxugul mu def gis bukki wérdu bi xam nga ba mu fa demee Mauritanie ci at ma ca topp rek la ko jot te yonte bee ko indi ci lut ay nelaw waaye taxugul boo fi ne mu di ko gis waxtu ne moo tax gis ko toujours loolu moom sëñ bi ku la koy woye wala lay wax rek wala boog leneen lay gis waaye du yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax sellte moo la koy may boo xam ne sa xol lenn lu bon du ci toq te yàlla rek ngay moo lay occupé nga man cee dëkk nag xam nga loolu man noonu ñëpp kenn ku ne léeg-léeg rek nga am jamono joo xam ne sa xol dana delsi nga yëg rek positif waaye boo ci defee ñaari fan ñett daanaka mbir ma seey wala doo ko yëgaat ba keroog muy delsiwaat si ñu daal saxoon moom positif boobu ak doxin woowu da cee sax waaw moo taxoon nag loolu mu amoon ko ci moo tax nag yonte bi moom mu feeñu la nii ñu bari fi ne nii ñi ko gis ci nelaw dañ ko gis ku ko gis ci nelaw nag da nga ko mës a gis ci dul ay nelaw bala ngaa faatu am na ñoo xam ni loolu yonte bi moo ko wax man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqala aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam da caa teg ne sax seytaan laa yatamassalu bi ñu ci sayu Buxaari mooy seytaane du mënta jël image am fi ne bari na looy gis gis naa sëñ Buxaari Jeylaan nangam nangam te fekk ñooñu seytaane ngay gis mooy jël image ko yow mosoo koo gis xamoo kum noonu moo lay indi rek ab naar bu kaalu ne la may Abdou Xaadir Jeylaan yi bu ko dee nga bii kat sëñ gis naa bi si Abdou Xaadir Jeylaan fekk yoo xamoo ayub waaw loolu ñu ngi koy wax loolu nag dañuy wax ne ay israiliya dafa da cee bari waaw waaye loolu la moo tax yonte bi moom gis ko waxtu bu ne mën naa ne waaye nag cellte ka koy maye
safa ruux yi ba koy maye loolu moo jafe jox safa ruux yi waaye nag fi ne tey sa xel rek bu ci occupé woo ngay julli ci moom lu bari mën nga koy gént lu bari gént ko nag tawfeex la waaye mucc ko dañoo xam ne fii ak dama ba di ko gis àggugoo ci maanaam mucc ko daal bis bu ne mën nga yàqule ba tey waaye dañoo nag bu gis ko ci lu ay nelaw moom nëpp nga yàqule fi ne yi ngay gis malaayka yeeg ginne yëpp gis yonte bi boobu gën a foofu mën ngaa gis malaayka yi mën ngaa gis ay ginne yooyu yëpp tu yax neex naa gis waaye gis yonte bi moo ci gën a jafe loolu nag mooy garantie bi fi ne ci yoonu yàlla loo gis lu mu doon bu dul yonte bi rek jàppal ne lii mën a doon seytaane ba yoon bañ a taxaw ci loolu bañ caa xool bañ a dellu ginnaaw bañ a ci loolu la gaa yu baax yi wax bis boo ko gisee nag moom lu mu la wax mu jàpp alayhi salaatu wassalaam loolu yaakaar naa mos naa jàpp ci laaj boobu noonu kon yaakaar naa bu fekkee ne amul benn laaj ñu defaat ñu def ñaan ba sama xol bari ak dëgg waaw ñu wax ni mo ngay faral di jàng la am na gis wax ba daal di def noonu asmaalu badri nag li ma ca xam mooy xasida gu tàng la moom maanaam ku ko jàng nii la ca baax mooy nga fexe ba am ci isnu kilifa koo xam ni ndax isnu itam mooy woyofal xeet yooyu surtout yàlla yi nii bari na ci yoo xam ne boo ko songee rek mën na day indi jafe-jafe ndax daa am ay jeex yi tekki mbir isnu nag mooy doon défense bi nga xam ne mooy dàq boo dem jeexit yi nga xam ne dana nar a lool moo tax boo gisee ni yoonu yàlla te ba addunay baax boobu ab teel bi murit boobu rek dawul def lenn lu may da ci am ndigalul ab sëriñam boo gisee sëñ bi da wax na laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay'in fal idnu shartun fi qabuli shay'in bu ko defee nag lu mel ne xaside yi mën nga ko jàng ci loolu ndigal waaye li ngay saxal du seet moom loolu ndigal li moo ci gën ndax ndigal yi moo lay kii sant ku ma ne suñu dëkk bi su ma si Abdourahmane nga xam ne bari sax moom du ko nangu waaye boo fexe ba am ci moom ndigalul jàng ko mooy gën a woyof nga ko doon jàng yow kese boo xëy suba soobu di ko jàng ni man nga xëy suba dem yow man xëy am wala nga def sa ñaari turam baax mi nga xam ne armée yi am na bari nañu fa tudd ñoo xam ne turu yàlla daal leen fa yóbbu turu yàlla moo leen fa yóbbu moo tax asmaa ba doon xasida bu tàngale léegi nag jàng ko ndax gis kii bi loolu moom am na ñu ci nett lu ñu bare bari lu mën a nekk la ndax malaayka yi itam gis leen moom imaamul Xasaali dafa wax ne gaa ñu baax ñi seenu dox fi mi ngi tàmbalee ci mën a gis ruux yi nit ñu baax ñi ak malaayka yi foofu la ñuy tàmbale loolu ab tam mooy seenu bidaay mooy bidaay yëpp gaa yi baax bu ko dee nag fii nag day gis boo xam day jàng benn bis rek mu gént gisu kon ab naar boo xam du xam kum doon mu ne man seet naa dégg nga am na fii ci dëkk bi koo xam ne nee na moom tax xam daa jàng fu mu waaye benn bis nee na mu gis benn malaayka nee na ci bërëb nga xam romb na ko waay fan loolu lu mën a nekk la waaye malaayka yi taxuñu laa jóg yooyu noonu ñu bari dañ ci taxaw ni ñu gis naa yooyu maanaam faw nga yëg ne malaayka mbindeef la ne yow taxu laa jóg itam ñu nga ne boo doon dox ni jëm Touba ne su da ngay gis dëkk boo xam ne mooy Daaru Rahman boo fa taxawee nag di xoola waa dëkk bi ni nga jëmaa ji kii yooyu doo àgg Touba xam nga boo lijjantee boo wees ko dañoo ne aalamu jinne yi ngay njëkk gis li nga njëkk gis li cëpp affaire jinne la moom la jinne yi la ngay njëkk découvrir boo weesoo bu la yàlla dimbalee ba nga wees foofu nag mën ngaa découvrir masalan moom malaayka yi waaye ñoom ba tey ab dëkk la booy romb rek ci nga dem boo fa taxawee itam doo àgg ñu nga moo tax loolu gis gi moom lu mën a nekk la ndax ñu ay mbindeef la ñoo xam ne yàllaa doxale suñu diggante ñoom kiiraay goo xam ne da koy dindi léeg-léeg kiiraay gi nga gis leen ñun dara nekk ci maanaam ci lu mënta nekk yow lu mën a nekk la léegi nag ñi koy woote nag léegi dafa bari waaye li wér mooy ñooñu moom malaayka moom gis ko lu am solo la waaye du jubluwaayu murit benn yitte la mooy ngërëmul yàlla ridallahi akbar yàlla yàlla defal na ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba saa def ñaan xanaa bu fekkee moom benn ñaan ni def ñaan bismillahi rahmaan